20h-21h, c'est le Talrek Show. Avec Talrek sur Vibe Radio. Manchai domola, domo, domo, domola, attack tai domola, domo, domo, domola, nune tai domola, domo, domo, domola, nyata rapala firendi deflen domota, banyu masa dombi rap, why se damate banyal mugude, paske damo dome si rap, bes buneka yapi rapa madunde, holema machete boy, chapanga butiti numako bude. Duma tek lu ndoxe li ci gëjë dérét la ko tubé ku ci nélo am nga jël bu ragal ni nga les roll the dice sa rapa mako rendi fess ko def ko sacrifice su metti gang bi accès suñ la tié nañ la slice de on the low lows in any time ñu ngi ci high may duma bu ñëmé tulu kuna kon duma ragal jaxatu fo dugati dé ka toxi duna xamal na ño fa pass through u ci am ready for any bit way na yapé rek Manda wala ham, rapa si ma perek, rapa danga wara dome, fanga dome, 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 manchai domola, domo, domo, domola, attack tai domola, domo, domo, nyune tai domola, hey, nyata rapa la fi rendi deflen domota. Konkana legi konkana mangi jonkon sen ka waja dayte onkana yewal len ma ki fi to baski dun rendi xar deret le no tour sini rek pour sun song si jar vampire yangi taxaw di monster ment yangi mar nega buma je ma traite xam lolou suma boy nar friday mbakhali rapa saturday ciubi rapa sonde ñu def ciébi yapa bu am ndawali rapa bo demé be cross bi line nega singa rek sa life Manduma saharit, virgin Mary, du musa neka wife. Li afere duma la boy, machas choppers and the knives. Neku dama change the vibes, bechek nga jel ma jel night. Rapa danga wara dome, fanga dome. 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 Manchai domo la, domo, domo, domo la. Attack tai domo la, domo, domo. Nune tai domola nyata rapa la fi rendi deflen domota 20h-21h c'est le Talrek Show avec Talrek sur Vibe Radio. Munuma dama ni tay rek mo podcast wax len di real ci moy kudut ku juk kudut ko ni si am ñaari nen ni bi te balance ben ni fi ni nek da duñ ko te ñoo ta da duñ so da ha ci do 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 tek ma tek ci jor o tu len da sa ja yam fi ak sen kanam yu innocent kula je ma jay ba mo la da xamuna fen alis la del jital mo tax ya nge def ganaw suma ndawal boko baxal mu ñal gudi nga na Superstar, I'm on the shot card because they're young, but super far. My sick clothes are torn, more dark, you check my bala liver. Don't take it, don't know, he's a buying a sarata la liver. Man, my finne, boy, man, funne, pay def, lune, pay yer gune. No day, why man, la no day, you la ne, you have to tell you, pepper, and la ne, no day. No day, why wala no day, holy dinner, no better. Auto du daw daw dara la ci game bi without yalla fen du taw dara la ci game bi motax yene ngi tit be saw taw taw dara la ci game bi motax du ko xam ba ñaw la den ma luma def sama tuf li ñi be pare tek ci ma te bi ko sama sikh lu ñi ak bulle bi yepp reply bi ñow nek wa track ak dina bu bari bi yepp mu na lo def sa head crack no day why
C'est pas fini. Tu veux en savoir plus sur tes émissions sur Vibe Radio? Tu veux savoir plus sur tes stars préférées? Ami, abonne-toi, mon ami, abonne-toi.